wa international lala baka yam fi tay mais wuy mo bro mais gënte bi quoi yonenti bi yonenti yalla tubak feña senegal ni ndaysan ni xam yo kula xol xamne yo xam lepp lu tubak amé won mo ngi ci sa jëm ji bay xam mo ngi ci sa aiz yi mo ngi ci sa jëm ji sa ndal bi xam ni ngay flowé sa hip hop bi xam mais lala naka la démé non gënte gi quoi ni mu démé moy tubak dafa xam ni man waruma bayyi parce que dama def carrière bu jaar yoon ci hip hop ama depuis 92 ba légui may rap fété na touti ci carrière Tupac parce que mouy dé 96 si ba paré djibou 111 9 ans la ma magué fété na touti ci ay bagassam kon suma démé ba bayyi bokou ma Tupac nday bokou ñu bayyi bokou ñu fuñu yaro musuñu and man ak mom mu tourner mom ci bopam mom Makéville vraiment am sama confiance ñeu fi fék ma Sénégal fégnuma le Sénégal yépp dañ ci wara fiapé mo dafa lèr dafa lèr tay mën na wax tay mën na tay tay bokku na tay ci rappeur yi nga xamanteni gouvernement Sénégal waron nañu ñeu tay accueillir ma parce que lolu tay Tupac bu fégnan France dé lolu wa France dañ koy magal deugul Tupac fumu fegn dañ koy magal Tupac imagine toi bu fegn ba fegn ci ghetto bi ni mais kon kon may wax ni kon état bi ñom waron nañu wara mëna ñu def reconnaissance quoi parce que la la bagay am fi tay ama geussuma am ci yuñ ma jappalé ñu xamni carrément ñaanuma len mais c'est normal un légende Makéville bu États-Unis su ñëwé fegn ben légende bu nekk fi ci banlieue bi muy la la taaki war nañ ko wara mëna jappalé lam toro mais reste même ci question contentement de toute façon bo parce que man ñi la gëm ci la bokk quoi ñu gëm ci gënd gi prophétie bi xam nga yonenté yalla pak ni ci bir Sénégal ni fa xam fo remona nek quoi ta dina ba parce que mangi ñew ak ay bagage su Makéville yu leer nañ wa be ciukas ak flow bi wa oustad mais lo lepp